xol bi moo ngi Tuuba di ziyaare Bamba na bur fay la sa yéene ngir Rasulillah. xol bi moo ngi Tuuba di ziyaare Bamba na bur fay la sa yéene ngir Rasulillah. maa ngi bëgg a way mbar ma kay soppe gën gi mindeef Xaadimi Mustafa xayru xalqillah. mooy ki jébbal léppam bur te roy fi yoonen mooy ki yeesal diine roy xayru xalqillah. bëgg soppu yoonen topp ko di mbiram jox ko doom ak deretam ngir Rasulillah. bëgg soppu yoonen topp ko di mbiram jox ko doom ak deretam ngir Rasulillah. way na yonen ay way tagg buur bi te xamle diine yeesal sunnas xayru xalqillah. génn nañ ko ci dëkkam tiis yu tar la dajoon bés bu tiis ba mu doon dem lay sant buur Yàlla. xol bi mu ngi Tuuba di ziyaare Bamba na buur fay la sa yéene ngir Rasulillah. xol bi mu ngi Tuuba di ziyaare Bamba na buur fay la sa yéene ngir Rasulillah. jógu leen dem ziyaare sellal sakku aw yiw tiis ga jeex bànneex ñëw Tuuba dëkku yiw la. Ahmadu mi ku neena moo yéeme Sayxaana mooy sant bur Rabbana woonu ngir Yàlla. li mu daj ci tiis ak ay naqar la mu daj Dakar doy na firnde jaaba fale Gabon ni ko danduma muñ nga lépp buur bi fay na la. xoolal ma way mu way yonen di ko tagg ak di ko bakk cay gile moo di gor bax gaanu yem ku ko topp raw xam Rabbana. durus ak zikar jàng alquran nañ ci sax dundal ba su Sayxana bernde tey teral lépp yaatu na màggal gi kon ba su cant la. Mam Bamba Sëriñ Tuuba. yow mi di dem Tuuba nang fi yiw te yaru dëkku yiw dëkku xam-xam ku fa jëf am Yàlla. xol bi mu ngi Tuuba